mbokk yi ñu ngi leen di nuyu gis ngeen visite bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy gannaaw bi mu yëgee ne sëram di soxna Kiné Sy Maktoum dafa dëddu àdduna mu def visite ci kër Serigne Moustapha Sy doonte première rencontre la depuis bi mu yoree nguur geeg léegi mais mu bëri signification loolu ndax ñëpp xam nañ ne Tivaouane jamono ji dañoo nekk ci tiis waaye soxna Kiné Sy kenn gënu ko woon a jege Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy donc bu fa demee rek dem na kër yëpp bu fa demee aussi jaalal yóbbul na njaal Sénégal yëpp soxna Kiné Sy nekkoon njabootu Serigne Cheikh Tidiane Sall Maktoum waaye itam jege woon loolu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy jotaay yu bëri comme ni ma ko waxee donc ci ay jotaayu Moustarchidine la daan assisté moo tax nag président de la République daal di yóbbu njaalu réew mi yëpp ci kanamu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mu recevoir ko aussi vraiment image yi rafet lool ñu bëri di ko apprécier ci réseaux sociaux yi tooyal xolu aussi sénégalais yu bari ma bëgg aussi yéen ñi nga xam ne yéen ne ci commentaire yi ngeen may kër bu baax a baax président Bassirou Diomaye Faye yàlla may ko jàmm may ko wér may ko gudd fan yéene bi mu am ci réew mi yàlla mottali ko waaye itam yéene bi sénégalais yi am ci moom pour mu réussir mission am yàlla mottali ko jërëjëf président Bassirou Diomaye Faye ndax ñun moom dañoo fanatique benn côté waaw ku ñu yëg la ñu yëg la jërëjëf président